أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ay ñaan di leen bal xaq te di leen ko baalu di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ak àq yi dox suñu diggante ak suñu moroomi jàmm ñi wax nag ñi nga xamante ne gan lañ ci chaîne bi ñu abonné ak ci ñuy partage vidéo tey seen vidéo bi te képp ko am ab laaj mu bind ko ci commentaire bi incha allah dana ko ci ñëwal tey nañu indi leen njëriñ lu ama am solo jëm ci wàllu koo xam ni rab da ko yàqal day liggéey ba ca digg ba mu gis na rab daf koy yàqal wala mu toll ci sëy mu gis na rab moo ko gàllankoor wala lu muy dugg rab di ko yàqal lu mu yaakaar mu di ko tas muy tas lépp rab daf koy def gàllankoor yi nga xam ne rab dafay def yëpp rek tey ci leen ñëwal bëgg leen ci indi lu am solo loo xamante képp ku war a def tàggu moom incha allah ñu wax leen naka ngeen koy defee wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi Shuaybin wa Ismaahila yallaahu axuusu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa wa min sharril jinni wal insi wal shaytaani wal xayni wal fammi noonu ñu ko liire nga koy binde fukki yoon ak juróom 15 fois nga koy bind soo ko bindee 15 fois di ko sangoo insha allahu suñu boroom dina defal tawfiix seytaan dootu mën a yàq ci yow dara rab dootu la mën a yàqal dara te gàllankoor gun la doon def dina dañ ci yow insha allah fukki yoon ak juróom rek nga koy bind sangoo ko ñetti fan insha allahu seytaan dootu mën ci yow dara te lépp lu mu doon yàqal dootu ko mënati insha allah ñëw baamtuwaat vidéo bi dangay bind wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi Shuaybin wa Ismaahila yallaahu a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa wa min sharril jinni wal insi wal shaytaani wal xayni wal fammi bi ngeen ko gis sax ci écran bi noonu ngeen koy séenee su ko defee noonu nga koy bind fukki yoon ak juróom sangoo ko ñetti fan suñu borom dana la defal tawfiix rab ak seytaan ak jinne ak lépp lu yàqu dootu mën a ci yow dara incha allah jërë ngeen jëf képp koo gis ne te mënoo ko bindal sa bopp mën ngaa dem ci daara yi nga xamante moo la gën a jege moo bindal la ko su fekkee tamit loolu jàpp na boo wootee ci numéro yi daan la ko jàpp na loolu incha allah jërë ngeen jëf.